1000 rakka 1000 rakka so lay ko def
mal ouais. Tenez, on a jusqu'à 90 minutes. Hein? 90 minutes qui mal ouais. Il y a des gens qui ont fait. Il y a 25, 35, 45 minutes. Il y a des gens qui ont fait. Il y a des gens qui ont fait. 33 kuor ba taw do bi jot manam su jekk ko soye ba tek ci 15 minutes neena su ne yow am nga dole am nga kantal na nga julli tous julli ke do wono neena su ne amo kantal su bi su jekk ko soye ba man 15 minutes rek man nga do do julli motax fi reg bi mo la la joxe moy su heure do bi joxe ne prepare do bi tek ci prepare do bi tek ci suñu nodé ko xamantene amo doore da dem dogi ko xamantene yow lo do bëgg da dem dogi na do do dal mais ku ko mën ñew du timis ak ke ba bare do da xam rek ku nekk da ngay def ñu ko atal la yu kallu sallallahu alayhi wasallam yalla ko kenn do mën ku mën def li gën da len mais ku mën do def li gën da nga def li nga xamne moy li war rek Je ne sais pas si tu as un problème. Yalla ñu yalla defal bi am na ko mo